bismillahir rahmanir rahim. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bismillahi maa ngi tàmbale samay wax ak samay jëf ci turu yàlla. wa allamaka ma lam takun tahlam. nee na waxal la maka sunu borom nee na yow Muhammad xamal nañ la maa loo xamante ne lam takku nekk woon ko taxalam di ko xam. wasalla lil haqq min al haqqil mubin. mu ne wasal la jox na lii mu ñeel ma man Ahmadu al haqu ci lu wër nag min al haqu bàyyi ko ci yàlla miy dëgg al mubin yàlla miy leer lépp lu mot a leeral. li xaada ma baana wa ma laysa yabin. nee na lii xaada kooku wommat na mu ñeel ma maa ay may yoo xamante ne baana leer na nañ wa ma ak i may yoo xamante ne laysa yabin ump na ku dul yàlla akub yonenteem. allamani ma kaana hablal xalqi. nee na xallamani xamal na man Ahmadu maa la nga xamante kaana amoon na wala nekkoon na xablal xalqi la jiitu sunu borom di sàkku mbindeef yi. man kaana lii bi karramin wa tilqi. mu ne man ka nga xamante ne kaana lii nekkal na ma man Ahmadu bi karamin ci ay teraanga wa tilqi ak ci boyal maanaam ci mbaa yàlla. lam yamhu zaati jaalibun niiraani. Cheikh Ahmadou Bamba ne lam yan hu du jublu mukk zaati sama jëmm ji jaalibu lépp luy bijji am niiraani safaray àdduna. aw jaalibul aarayni wal xusraani. mu ne aw jaalibu wala lépp luy bijji aarayni gàcceeg àdduna ak àllaaxira wal xusraani ak perte àdduna ak àllaaxira. te nee na lam yan hu ne du ma jublu mukk dararu loruk naari dunya safarek àdduna gi. waxtasanil baahi bi xayri sunya. mu ne waxta sa nii te jagleel na ma moom yàlla albaaxi moom aji des gi bi xayri sunya ànd ko la gën ci xéewale ci mbaax ya. lakani ma lam yabixu hanni. nee na mallaka ni moom loo na ma moom yàlla maa la nga xamante ne lam yabiqu jaayante woon naa ko ak moom hanni mu jële ko ci man Ahmadu. waqaada li baqaahu bil manni. waxaada lii mu wommatal ma baqaahu desam gi moom yàlla bil man ni ci ay xéewal. karamati kitaabu man rafaani. moo tax mu ne karamati samay karaama man Ahmadu kitaabu man mooy téere yàlla mi nga xamante rafaani moo ma yëkkati. bihi ilal jinaani musnafaani. bihi ci darajaay téere boobu nag ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana man Ahmadu mus diirug arxu andi fi sax nafaani mu may jëriñ. nee na maxaa far na ci man moom yàlla ma maatan dégg nga xamante ne xad naxaa jublu woon na nufuusa bakkan ya. wali siwaaya saaxu tanfiisa. te nee na wali siwaaya te dana jublu kudul man saaxo mang na ko tanfiisa aji wuñu njàqare gi moom yàlla. ilaa siwaaya intihaaul mawti. mu ne ilaa ba mu des siwaa nax wi fu dul sama wàllu intihaa oo daw na jublu ko almawti dégg nga xamante ni. naxan nufuusa kullaha bil fawti. nee na naxaa jublu woon na nufuusa bakkan yi kulluha ñoom ñëpp bil